yow sama mbokk yow mi nga xamni natu adina dana dikal muy febar nga faju fu nek ñu xamal la ni la sa febar bi de ñu faj ko du yomb nga bëgg décourager dedet man na la cédé ndax man mi di wax ak yow tollor na situation yo xamné kuma waxon ni dina juk dox ma wéddi ko bam sét dama don xey di nan fukki paquet ak ñent ci ay garab fa mënuma fexé ba wër dafa melni sax suma ko don nan dafa ma don gëna yok ñu xamal ma leneen tamit nima mënatuma liggéey dama wara tok ndax sama situation fièvre fi mu tollu mënatuma liggéey ma tuddu ba guddi nak mu melne kër dañ ma roof ngëm ma juk ndank jël garab yi denc dem jakarlo ki nga xamni ku mu faj nga wër dem jakarlo ki nga xamni dina la faj te do jënd ordonnance dem jakarlo ki nga xamni dina la may wër te do entrer muy rabbi sama wati wal ardi nit ki da ngay am gëm gëm am fo tollu sa digënté ak sa borom loko ñaan mu may lako tollo na gudd yo xamni kune ma won dina dox di wax ak nit ñi ma wéddiko waye sama ngëm ngëm rek moma may may dox ni ak wax ba neugani te yalla na yag kon yow mi nga xamni da nga fébar non bu bayé ko jakarlo ki nga xamni du jay ordonnance jakarlo ki nga xamni dina la fajj te du la entrer muy borom bi ñu tim mandei